sil xafaar am na ñenn ñu ci xëy di wax wala observateur li leen dal ki ci njëkk ab jeune responsable entreprise bu ndaw la moom nee na li mu daan fay ci courant bu baree ba bari daawul weesu 400 000 keroog facture 1 la ñu ko indil am keneen ku ne moom daan na fay 86 000 keroog ñu indil ko 704 000 keneen ku ne moom courant daawul weesu 25 000 keroog fayloo nañu ko 80 000 te moom compteur woyofal la yor l'observateur gisee na it ak keneen ku ko xamal ne moom courant ci 30 000 ci la tolloon keroog dem na ba fay 147 000 Pape Demba Bitèye mi jiite Senelec mi ngi indi ay leeral ci l'observateur ci courant bu seer bi ñuy wax ci réew mi Pape Demba Bitèye nee na muy ci compteur woyofal yi di ci compteur classique yi amu ci benn tranche sociale boo xam ne ak yokk am na ci li am ci réew mi mu di njëgu dund gu seer gi tribune gis na ne moo nar a doon adversaire bi gën a rëy ci Amadou Ba ci campagne électorale bi ñu jëm ndax li leer ba leer moo di ñi bëgg a doon président fu ñu dem di fa campagne njëgu dund gu seer gi lañ fay nekkee Sénégal journal Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne commerçant yi dañuy def lu leen neex di yokku njëg yi nu mu leen neexee état bi toog di leen seetaan askan wi nekk ci jaaxle jommi tumuranke tuskare li tuskare dëgg mooy école bu Sénégal bi direct ñu su bind neen école bu Sénégal ci ba jaaxle ca la toog réew mi manqué nañ lu ëpp fanweeri junniy jàngalekat ak juróom bari na ci réew mi ay école yoo xam ne amutum ndox amul courant ci Ziguinchor moom am na fa lu mat juróom fukki école ak ñaar yu yàqu yaxeet ndax manifestation yi fi jaaroon ñoo ngi ci réew mi ak juróomi junniy abri provisoire yu ñu war a lijjanti ñoo ngi fiit ak soxla gu toll ci ñetti téeméeri junniy table banc boole ceekit école bi ubbeegul syndicat jàngalekat yi di SAES ñoom tàmbali ubbi ab defante seen digg gouvernement bi ndax nee nañu ay accord yu mu jëloon te defu ko bu ñu deful ndànk point actu nee nañu dinañu gis ci réew mi année scolaire bu ñu mësut a gis fukki mesure ak juróom-ñett yu ne woon moom la ñuy jël ngir rentrée scolaire bi jaar ci yoon yéenekaay bi nee nañu amu ca benn bu régler problème bi leneen lu point actu gis ci école Sénégal moo di bi waa Pastef jooxee ci l'école bi jàngalekat yépp a saf sàpp ci politique bi dugg ci ba ci bopp ak baat politique bi ne lëjj ci école bi ubbite école bi mbir meneen mu ko xajamal Le Quotidien nee nañu mooy grève bu yàgg bi travailleurs collectivités territoriales yi di def ñàkk mën a am ay extrait de naissance ci état civil yi moo tax jafe-jafe am ci inscription yi ak ci orientation yi mu di situation bopp ki jiite INAPES mi ngi ñuy xamal ci journal bi ne metti na lool ci xale yi li ci xët mu njëkku laa Sénégal metti na lool inondation yi la ñu journal bi xamal ne moo tax sibiru bi mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ca banlieue ba paludisme bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ca banlieue ba feebar faju la àndal ñu ànd des ci la Sénégal mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Mohamed Nazir Seck moo fas yéene génne ci poosu boppam lu toll ci ñeenti téeméeri millions 400 millions ngir tabax ab hôpital ca Medina Baye ga ca Kaolack may ko askan wi yéenekaay bi nañu keroog bu fa président Macky Sall demee ci Medina Baye doon ziyaare ji xalifa bi gisee na fa ak Mohamed Nazir Seck ba mu wan ko projet bi ci waxtaan yu mu def ak waa IGF yaa Sénégal nañu xam ne na fa ne financement bi tabax hôpital bu Medina Baye bi financement bi jàppale na te bu ñu tàmbalee liggéey bi gën ko yàgg fukki weer ak benn lay jël hôpital ba sotti lu sotti am borom candidat yu bari ñu dégg ci élection présidentielle ba fukki journée ak juróom-ñett yu nekk ci seen réew mi ndax gis parrainage yi muy defar dina ko jox ak clé USB yi ñu cay boole dañu cay def ci xaalis jege na 100 millions li ñuy joxe benn ci ay fiches parrainage yéenekaay bi nee nañu mat na ñaari téeméeri fiches parrainage ngir candidat yi candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024 Baba Diallo mi ngi xam ne ci journal bi ne am na deuxième tranche bu war a ñëw boo xam ne bu yegsee dana am yeneen fanweeri village ak ñeent yu président conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi l'Observateur nee nañu samp na ndëngam fas yéene doon candidat bokk ci élection présidentielle 2024 benn femme bu dund ak migrant maanaam cancer du sein ma nga fa wàcc keroog talaata ci île Canada Yacine Cissé nee na fa faatu benn yoon wàccee ci genn gaal ci sonal ay mbokkam ci feebar bi ko ak juróom-benn fukk ak ñett am na fi ay jigéen yoo xam ne feebaru cancer bu leen ñoo wàccee ca gaal migration bi nekku nan ko plus graw ci diiru fukki fan juróom-ñeenti gaal yi loo co déparé nañu Sénégal terre Espagne wàcce nañu fa 1295 immigrés clandestins ci ñoom fanweeri jigéen ak ñaar ñoo nga ca ñaar fukki mineur ak ñaar ñoo nga ca Nicaragua di weneen yoon wu ñuy jël ngir dem bitim réew l'Observateur mi ngi fiy xibaar lu yéeme ubbi waat leen yéenekaay bi Thierno Ndiaye Mansour Wade Demba Ndoye ak Ndiaga Diop ay taximan lañu journal bi nee nañu dañoo jaay seeni taxi dajale fanweeri million ak juróom-ñaar jox ko benn waay bu ñu naan Mohamed Badiane bu leen gëm la woon ne da leen di jaaleel Nicaragua yóbbu leen Amérique gaañ yëkkati seen fanweeri million ak juróom-ñaar jox ko mu seey démb journal bi nee nañu ca lañ ko doon àtte ci tribunal bu Ndakaaru